mbokki Sénégal mbokki réew mi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokki nag le président Abdoulaye Ndiaye ngalgou talibé Serigne Abdoul Aziz Al Amine bi l'infatigable ki nga xamante ni moom la Pape Moussa Diop sama rakk ji tuddee la solution mbokk yi mi ngi noonu tey nag moo woowoon li nga xam mooy la grande coalition ànd defar woo leen nag dajaloo ak ñoom dégg naa Abdoulaye Ndiaye ngalgou ci biir wax ji mu wax mébét yi nga xamante ni moom la fas yéene taxaw ci ñi nga xamante ni ñooy Tivaouane ak ñi nga xam ñooy mouvement ànd defar bu Tivaouane mbokk yi ci wàllu liggéey la soo bu wax ni daal bu sañoon dañuy tëb beneen tëbin mooy ànd ak yéen ñi nga xamante ni ñooy jeunesse Tivaouane bi ak jigéen ñi Tivaouane ci li nga xamante ni mooy organisation bi mbokk yi Abdoulaye Ndiaye ngalgou lam fa wax bari nañu ànd ñun ñëpp déglu Abdoulaye Ndiaye ngalgou li muy waxante gaay yooyu yëpp ñu fexe ba doon njëriñ ci mouvement ànd defar loolu nag organisation bi laaj wax naa aussi tamit jeunesse bi yéen ñi nga xam ne tey toll ngeen si wàllu liggéey wala ñi nga xam ne tey yàlla dafa bëgg liggéey amuñu moyen pour liggéey wala ñi nga xam ne dañuy jàng te amuñu doole pour ñu jàppale pour ñu jàng nañ xam lépp ku si nekk ñu war a taxaw jàppale la ñu jàppale la ñu am aussi benn base donnée parce que tey jii yàlla def na am nañ ay chantier yoo xam am nañ képp koo xam ni si wàllu boo mën a nekk ngay maçon te ngay carreleur te ngay leneen xam bu nga xamee lu ñu am dañuy privilège bi am mouvement bi jox leen ñu mën a gis seen bopp loolu vraiment naa ko jëlee ci benn base donnée bu koy loolu encore une fois maa ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax di wax ni kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax maa ngi wax aussi amoon na benn daaw yàlla def na pas daaw sa ren joxoon naa leen 1 million de francs CFA di leen ngeen célébrer le 8 mars gannaaw bi ngeen day seen conférence boobu nag 1 million yooyu am na lay jural maanaam 1 million laa leen joxoon waaye bu conférence bi jàllee 1 million yooyu yokk na su bàkkee dana si ñëw léegi beneen bi am na 3 millions mooy waxoon naa leen ko may ci seen social yi boppam wax naa loolu pour jigéen ñi loolu waxoon naa ko ñi leen dégg nañ fu nekk nit ñi jàpp nañu sax jox nañ ko nit ñi lekk nañ ko fii kenn ñëwul lekk xaalis kenn xaalis boobu kenn laalu ko liggéey fii démb sax dama si yokk leneen nee naa yéene ci tey mooy jàppale jigéen ñi tabax si lépp waaye incha allah liñ ci informé mooy loolu dina am leneen lu ci teguwaat pour nga xam ne jigéen ñi ñoo ko moom mu bokk ak li nga xam ne moo fi nekk li asubaki def bilan bi léegi ngeen xam ne loolu seen jël yéen nag li ma bëgg rek moom laa soxna responsable bi nga xam ne jiite responsable famille waxuma man décidé wu ma dara si li nga xam ne war nañu concerné man mën naa jox rek sama xalaat mais lépp lu mu si mën a doon damay wax chaque fois dañu ko waxtaanee gisoo ba trouver benn compromis ngeen doxandoo bu kenn jàpp ni yaa jiite lii li la neex may am loolu dañ ñëpp waxtaan ba ngeen jubóo si ngeen mën a déroulé loolu donc bu nit ñi jàppee 1 million boo ma leen doxal ñu bari wax nañ ci audio yu nekk transfert la ñu mën a dégg yooyu day yàq boo bëggee dara la leer ñëwal si base bi nga déglu laajte ñu wax la waaye toog fële dugg seen audio sànni loolu day andi day yàq ànd da nga mën soxla ko xaalis bu leen a boole ndax nit ñi leen moo ëpp xaalis 1 million bi fii yàlla def na ñii fi nekk muy asubake muy xanaa que léegi kenn lekk ci àll kenn amul benn groupe restreint boo xam ne dañ ma tiim dañ ma yàq dañu dégg ak man di ma féewale ak ñii nekk yàlla doon ñoo xam ne tey ñu ngi ak man suñu fi xëy ñooy nekk mais jàppal ni ku fi toog rek sa morom nga fi toogal amuñu benn intérêt di yàq diggante kenn amuñu benn intérêt di def loo xam ni kenn du ko yëg donc loolu laa bëgg tamit ñu xam ko mu leer bii 1 million yu génne am nañu ma woo nañ jël 1 million bi def ko dogalal nañ jël léegi mais li nga wax naa ba tuddee def ko benn conférence naa ne conférence boobu am na njëriñ ndax yàlla dogal na tey soxna seen ab gaytu ñu ngi koy remercier aussi di ko sant yëkkati ne billet Fès may leen ko man keroog may woon dinaa may 3 billets Fès doolal si 4 billets ñu amoon yéene joxe ay billets marque bi ren xaw a compliqué parce que limite nañ âge déjà beneen bi marque yi cher na ci 5 millions ma ni loolu nga xamoon nañu war a tirer si billet dañ koy convertir daf ko ay billets Fès ñeenti billets fi nekkoon léegi dañ ci doon yeneen si muy fukki billets Fès yoo xam ne jigéen ñi moo ko jàng fukki billets yooyu xëy na moo fi nekk di jiire dafa am loo xam ne man maa ngi jël sama responsabilité boobu man maa jël si may ma jël billets yi bu ma ko jox rek nga xam ni yàlla moo doon ko beneen bi si toog
mooy lii mën a dem bu yàlla dogalee am ñu dem ren bu déwénee ñeneen dem mais li mu mooy suñu yéene moom ñëpp donc loolu vraiment dafa leer lii ci kii dara li mu bëgg rek mooy ñu xam ni mouvement àndal ñun ñëpp ñu bokk lépp bu kenn demee dañ jàpp ni demoon nañ ñëpp am na ñu dem fan yii passé ñoo xam ni bokkuñu sax ñoo xam ni maa ngi yóbbu sama bopp moom suñu fan seen bopp may mën a jël seen bopp donc am na ñeneen ñoo xamante ni incha allah dinaa def sama choix roñ ci benn par benn xam loolu tant que ñëpp mat ñu doo bàyyi incha allah donc loolu vraiment ko looy waxal ci tool bi nga doon préparé comme ñun dañ ko tardé. waaw tool bi ma soxla léegi mooy incha allah bu ñu yàlla dimbalee balaa fin du mois bi dinañ am tool boo xam ne bu ma ànd ak ko moom li ko tax a jóg mooy jàppale jigéen ñi jàppale jeunesse képp koo xam ni da nga bëgg a def ci wàllu loolu élevage wala loolu agriculture incha allah danañ def ko mat sëkk jàppale ba ku nekk gis sa bopp loolu nag wax naa ni yàlla dimbali na ma dama bëggee ñëpp ngeen consulter ay GIE ñi mën a ànd yàlla boobu dañu mën a am ñu ànd ñi bëgg a def élevage dajale ñëpp ñi élevage bëgg a def dajale lu ci mën a doon ni élevage ni agriculture ñu lépp mën yàlla dimbali na ma am naa financement yi yëpp te bu ñu yàlla sukkaale incha allah xam si jàlle dinañ mën a déroulé ko ak kii yooyu formation yi aussi dañ ko taxawal dinañ jàpp ni formé la pour que ñu génnee ku si nekk am na parce que ñu suñu yéene mooy ñu dem ba tey jii day nguur ñu baax mu ànd la nguur doon jël benn boulanger am def lañ koy jëlee incha allah bu yàlla dimbalee mooy lépp loo xam ne koy jël si gannaaw bu ko jël fenn waa ànd def lañ jël seen bopp bu dee leneen ak leneen donc loolu mooy li nga xam ne te incha allah defe naa ne bu ñu àndoo kat doon benn yàlla suñu yéene mën a dépassé si politique nag li ma bëgg mooy ñu gën a taxaw xam suñu bopp yàlla defal nañu loo xam ne ñu xam peut-être yéen xamu leen ko mais si biir ba si président Macky Sall xam ne mouvement ànd dañuy représenté loolu nag duñ ko sàggan na suñu liggéey dépassé na sax yàlla xam ne ni affaire Macky Sall Macky bu yàlla defee mu def li mu war def ba mën a liggéey ba mu yéene su mën a toog Sénégal suba loo soxla département bi ba jaawoon département ba jaar am dafa doon am loolu nag dafa waaye dañuy gën a taxaw àndal doon benn bokk ndey bokk bàyyi téye suñu bopp bu leen kenn fënk bu leen kenn yóbbu fenn bu leen kenn wax ci man loo xam ni ay yàq la dama mel démb na laa mel tey dara ci dëgg bu élection yi ñëwee ñu nekk wax léegi teel ñu gëm ko taxaw fi war a taxaw donc loolu aussi dañuy gëm sa bopp xam nga essentiel li ñu bëgg rek doon si mooy maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm lii nag dama bëgg ku nekk bu fekkee nga am loo bëgg rek nga koy jël parole ñu limité ko nag ndax xam naa ñëpp ñu bëgg jël parole ñu léegi ñu limité ku nekk yëkkati kàddu loo xalaat nga wax ko ci compte la ñu mën a avancer maa ngi jox kàddu gi Assoumacke mu def bilan bi nga xam ne tey mooy conférence bi fi jàll mu waxtaan ak yéen comme ça au moins ngeen mën a xam fi ngeen commencé si ak li nga xam ne yàlla dogal ñu jeexal si conférence maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum